yàllahu bil Mustafa sindid yàllahu abe xalilika Ibrahima yàllahu. daayira xidmatul xaddim di kuréel gi seetal lépp lu wër jumaay Touba guddik ajuma gune. daayira xidmatul xaddim ñu ngi ko sos le 27 décembre 2010 ginnaaw biñ ci amee ndigal ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi nekkoon xalif général des Mourides. taxoon ñu sos nag daayira bii mooy seetlu ne jumaa ji ak li ko wër dañuy seetlu ne dafay am ay taq-taq lu ci mel ni suuf ay sachet ay këyit te ñoom gis nañ ne li nga xam ne si nii moom moo wër jumaay Touba warul am lenn loo xam ne si nii lu taq la nekkee foofu. biñ ci amee ndigal ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides le 27 décembre 2010 daayira bi jaayante na ak Serigne Touba guddik ajuma gune ñu bale lépp lu wër jumaa ji ak mbedd yi nga xam ne ñoom ñoo jege jumaa ji. ci biir loolu daayira xidmatul xaddim fexe na ba jaayante ak Serigne Touba matuwaay yi nga xam ne moom lañ war a amalee bale boobu lu ci mel ne ay bale lu ci mel ne ay poubelle ba ci ay buret ba ci lii nga xam ne si nii moom moo mujj di inox boo xam ne ñoo ngi ko commandé ci bitim réew lépp rek ngir bëgg taalibe Serigne Touba yi bu ñu yegsee ba ci jumaa ji moo xam ñu yor kayit wala sachet nañu koy def ci lii nga xam ne si nii mooy jumtukaay yii nga xam ne waa daayira xidmatul xaddim mi ngi ko doon lijjanti ba bitim réew di ay poubelle ngir ñi mën cee def mbalit mi. waaye daayira xidmatul xaddim yemul foofu ndax moo ngi yaatal liggéey bi ci biir réew mi ak ci bitim réew lu ci mel ne Italie jàpp France dem ba Espagne Brésil Argentine Allemagne États-Unis ak diaspora bi yëpp. daayira xidmatul xaddim di seetal lépp lu wër jumaay Touba benn xemamteef rek la am muy lépp loo xam ne si nii moom moo wër jumaay Touba du am benn taq-taq ñu si woo mbokki jullit yi rawatina mbokku taalibe yi ci liggéey bu am solo bii ci liggéey bu matale bii ci liggéey bii nga xam ne si nii sëriñ bi gërëm na ko ci liggéey bi nga xam ne si nii sëriñ bi fonk na ko ba ñaanal leen. daayira bi bu fekkee da nga ciy bëgg a bokk boo nekkee ci biim réew mën nga leen woo ci numéro yi 78 136 43 43 bu dee diaspora bi 0039 333 372 25 90 seen chaise mi ngi nekkee marché Ocass jàkkaarloo ak garage Madiana yi ci rue Euro. daayira xidmatul xaddim di kuréel gi nga xam ne ay tuut tànk rek mën nañoo wax ne ñoom ñoo ci nekk booloo di liggéey ngir Serigne Touba kese ci seen ñaq di kuréel goo xam ne si nii mën nañoo wax ne ñëpp bàyyi nañ ko xel ci dëkk bu sell bii di Touba. diggéen daayira xidmatul xadim gi di seetal li wër jumaa ji ñoom itam ma nga xam ne la kilifa gu baax ko Cheikh Ibrahima daa wax rek ku xamoon dina ci buub ëttu sëriñ bi kon nag bu ñu amee tawfeex li seetal li wër jumaa ji nañ ci génne yi def yitte ak posté fu taxawaay. jërëjëf ci suñu doom jërëjëf ci suñu doom. diggéen daayira xidmatul xadim gi di seetal li wër jumaa ji ñoom itam ma nga xam ne la kilifa gu baax ko Cheikh Ibrahima daa wax rek ku xamoon dina ci buub ëttu sëriñ bi kon nag bu ñu amee tawfeex li seetal li wër jumaa ji nañ ci génne yi def yitte ak posté fu taxawaay. yàlla xam na ne barki Serigne Touba Mbacké soo doon jël sa caméra di ma topp ñaare su ma génnee guddi amul genn guddi gu ma rombe jumaa ji romb leen ñuy bale te daane lu ñu. léegi des fois léeg-léeg sama biir oto laay nekk samay rangoñ ju tuuru ndax ñoom gis nga man bu fekkoon ne dañ sëñ Mountakha damaa woo ba ma ñëw mu ne ma daayira sëñ Touba yi ci dëkk bi xool ci bu la ci intéressé pour nga liggéey ci xitma laay bokk man Ousmane Diouf man maa ñeewaa xitma maa leen bëgg maa leen di ñaanal ci darajey sëñ Touba xasida yi sëñ Touba kàttanal leen boo bëggee gis liggéeyub sëñ Touba piir bu amul rax laa la wax xitma xidmatu xadim daayira bi waa ñi bale ci guddi gi waa ñoom de ñu ngi def liggéey bu am solo maa ngi koy wax fan yee rek romb leen ñuy bale ma ni nit ñi léegi dañoo bëgg lu baax nit ñi bu njëkkoon
ak léegi si daal xam naa ni daal sëñ bi moom ñëw na ci ñoom bu baax daal ndax fi ne tout tànk yi lu baax rek moo leen ñor ku leen di woo ci lu baax da nga leen di gis ku leen ci wowut ñu bàyyi la fee loolu nag moom mbirum sëñ bi la sëñ bi mu la mbiram mel noonu ndax moo ko yoral boppam di ko doxalal boppam kenn fekk ko ci kon ñëpp mel na ni moo leen di conditionné waaye jamono jii nu toll moom gone yi bëgg nañ lu baax lool waaw loolu liggéey la bu am solo boo xamante ne ni fa tabaarakallah yàlla na ci suñu borom defal leen lu kawe njort ndax barab bi ki fi tëdd ni mu wuuteeg ñi ci des noonu la barab bi wuutee ak barab yi ci des ndax dangay wax ni 124 000 prophètes yi suñu borom yónni téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent yi Sëñ Tuubaa di wax ni ñooy limu yonent yi si nit ku mel ni Sëñ Tuubaa ñëw ci kooku nag barab ba mu tëdd ku koy setal yaa ngi def lu rëy ndax sëñ Moussa daan wax ni ko fi setal lu tolloog tàggum picc mi perantaan suñu borom far say bàkkaar buñ daan jub bis bii moo koy jiite di ko bëggal bopp beneen dëkk boo dem nag ña ko fay def am lu ñu leen war lool fii rek nga fay fekk ñuy buub ñoo xamante ni jëmmi yàlla ak sëriñ bi rek a tax ñuy buub waa xam see boo duggee ci koñ yi koñ boo dugg jigéen ñaa ngi mobilisé wu bëgg ñu mbedd yi tax loolu wuute bi barab bi wuute ak yeneen barab yi ci des moo tax bari na itam lu fi waaye am te suuf see la ko may bari na lu waaye am te daagu ci suuf si moo la ko may wax ni dara ji suuf si am yow ma tub la sarairu képp lay feeñ ñu defee ni moo ko fépp yam loolu mënta amut ci àdduna sunu borom ni mu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gën ñëpp te aadamaay maamam te ba sunu borom di bind roog Seydina Muhammad boobu bindu dara loolu mooy xam ne loolu na mën naa ne sët ba mag maam ji te aadamaay maam te bokk suñu borom di bindugul aadama comme daa nga xam ne lépp mën naa ne noonu mu teqee yonante bi noonu la teqee benn barab ci barab bi gis nga doju jamaan ni mu gën a doju carrière te yëpp booy wax naa xeer la nag yooyu mën nga dund ba dee doo ko teg bët ñi ko am fañ ko denc ngelaw du ko ëpp noonu la suñu borom wuute leen lépp pàkk bi noonu la mel ci biir pàkk suuf pàkk la boo xamante ne ni daagu ci pàkk bi bokkut ak dara te loolu misaal yu bare bari yu saayir yoo ci mën a teg sa bët yoo xam ndax dëkk bu toll nii ak li fi nekk ci mbooloo te boo doon seet fonctionnaire yi fii fay weer motul 20%. bañ nañ fa sax ba ko la fi àbb dara daana alma ba sëñ bi ñëw aju ñu seen mbir ci weer ñu ko ci capital te mën nañ lépp loolu nag war na nga xam ne kon ñaanu Seydina Ibrahima gam ñaanoon te Sëñ Tuubaa répété waat ko ci Matlabul Fawzayni loolu rek moo ne inni askantu min zurriyati bi waladin xayri si saran inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata waj'al af'idatan minan nas tahwa ilayhim lépp lu waay yor te baax le ko rek li fekk ak si wu Tuubaa sa xol sedd ko foofu waaye génn ci àdduna te gis lu rafet rek li fekk indi woo ko Tuubaa wala gisoo ko Tuubaa sa xol sedd ko lu baax lu mu mën doon Sëñ Tuubaa rek doon ko yéene loolu nag barab bi rek lay symboliser boo def bokk yooyu nga xamante ni ñoo volontaire di ci daan seen doole di ko def ngir jëm sëñ bi nañ xam ne seen bokki taalibe yëpp lañ ci wut ndax loolu lañ doon def ñun ñëpp ko war a ànd maa ngi ñaan nag suñu borom fàggul leen ci lu kawe seen jot yàlla defal leen dimbal ni ñu ko bëggee mooy jumtukaay yi jamono laaj ba loola mën a gën a sont ñu defee ñaan suñu borom teg ko ci seen loxo te bu amee rek mel na ni lépp dana jàkk te mooy wax ni Touba jàkkal wàccal bu yóoti kullaha masajida sëñ Touba moo waxoon suñu borom ne ko maa ngi ñaan nga def sama kër yëpp mu doon jàkkal ñu jàpp ni Touba wàccukaay yu jàkk la am lépp lu jàkk du nangu Touba nangu moo sañoon lenn loo xamante ne nii luy niru salte la kenn du ko gis loolu nag ñun ñëpp ci war a maase muy dong yëpp fi waaye gis lu tax jàpp ni yaa ko war a dindi soo jàppee ni yaa ko war a dindi rek doo ko taxat te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax fii ci biir kër gi rek am na ci menn mag moo xamante ne nii mos na fee ñëw tase fekk sareetu mbaam buy wàcce am pepp mbaam ma nefare mbaam ma la tibb def ko ci poosam te ba mu demee ci biir néegam la ko ndax na ne mbalit mu jële biir kër Sëñ Tuubaa moom néegam la koy xëpp
yooyu yëpp mooy gën a déggante gi gën a déggante sëñ bi ak gën a xamante gi ñu ko xamante la parce que sëñ Tuubaa yëg-yëg la loolu lu ñuy jàng ci téere bu ñu doon jàng ci téere ñooy tolloo néew bi waaye du lu ñuy jàng ci téere yëg-yëg la moo tax tolloo la wuñ ko ku mu toll kooku da nga koy jàppe bi te moom jàpp na ni fi mu doon ni moom ma ngay dem bu dox bu soree sori lay dox ndax yëg-yëg la li muy yëg bokkut ak li nga yëg moo tax nga wax ne sëñ Tuubaa ñun ñëpp noo ko bokkule waaye tolloo la wuñ ko waaw tolloo la wuñ ko loolu la coobare diggéen daayira xidmatul xadim gi di setal li wër jumaa ji ñoom itam ma nga xam ne la kilifa gu baax ko Cheikh Ibrahima daa wax rek ku xamoon dina ci buub ëttu sëriñ bi kon nag bu ñu amee tawfeex li setal li wër jumaa ji nañ ci génne yi def yitte ak posté fu taxawaay. di bëgg rek yoxe xidma TV moom xidma bi yéen ku nekk xam na daayira boobu ndax ku jaar lu toll ci ginnaaw minuit ci ginnaaw jumaa ji ak li ko wër ñu ngi koy setal xam nga loolu li ma ci jàngat dama ko romb bu yàggut gis leen waaye ki ma dendal ci oto bi dama ne ko lii nag mooy liggéeyal yàlla dëggantaan ndax dara ngistal nekku ci ku bàyyi ba 1h du matin nga dem ci ginnaaw jaañ bàyyi ba nit ñi tëdd ngay liggéey Sëñ Tuubaa balaa fajar nga dem ñibbi yaakaar naa loolu mooy ab jaayante kon kooka ñi ngi ñaan daal seen liggéey boobu yàlla na yàgg yàlla na ko sëriñ bi nangu yàlla na ko ful seen site bi nag bokk ci site Sëriñ Tuubaa yi yàlla na bokk ci site yi nga xam ne dañ leen dégg fenn fu nekk ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa xanaa di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan daal suñu borom def boole ñu dimbali ci barke bis bu tedd bi suñu borom faj aajo yi barkeel ñu barkeel njaboot geeg ñëpp rek ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maa ngi leen di gën a booleeg moom di leen gën a booleeg ñoom di leen xamal ne seen liggéey bii faaw Sëñ Tuubaa nangu ko nag ndax dafa am loo xam ne moom loolu moom lu garanté la ba noppi buub Sëñ Tuubaa dafa am fu mu ko tegoon buub Sëñ Tuubaa dafa am fu mu ko tegoon ndax dañoo wax ne sëñ Basiiru daa am benn bis mosul yëri yu xaw a ràññee ko ndeysaan nee na sëñ bi ne tëll rek maanaam gis ko mu ne Basiiru man de sama doom defoon naa ne adduna koy bëgg waaye du bëgg adduna ngir mbub mi sëñ Basiiru sol ni mu ràññi ko nee na sëñ Basiiru daal di tàmbali ndeysaan di jël di buub ci mbubin mi di ko tibb ci mbub mi li mu nudu dara waaw sëñ bi nag doog di dellu si waat di muñ kon xam nga kooku am na kon fu ko mbuub toll maanaam oyof lu ak toroxlu fi mu ko toll waaw kon nag ngeen gën a góorgóorlu te seen liggéey bi yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu te yaatal ko ba mu gën a àgg fa mu kawe njortu ak yaakaar tey ak ëllëg ba bu ëllëgee seen mbooloo ma buñ nekkee ca bis boobee ku leen seen pënd ba jol ñu ne ñeeri ñoo doon buubal sëñ Tuubaa te lu mën a nekk la nag waaw